murit bi ngal la xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati murit bi ngal la xeerawlul maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya ndax ñoo ñaama doy ñooy samay roy teef fi tuubaate xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf def naa ko aw. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur télévision Mafatihul Bichri nu fàttali leen tey leen di nuyuwaat te leen di siyaarewaat tey yeesalaat sunu jotaay ak yéen fii ci Daaru Njaay dëkkub sëriñ Daaru Asan Njaay waaye bi nu fi ñëwee nag nu toog ak jëmm joo xamante ne bii mat naa toogal ci liggéey bi ndax naal woo xam ne sëriñ Daaru Asan maamam naaloon na ko rekk ma nga ca delluwu ca gannaaw kooku mooy kan sëriñ Fallu Njaay moom sëriñ Abdul Wudóot moom sëriñ Fallu Njaay moom sëriñ Daaru Asan waajuram sëriñ Abdul Wudóot lanuy jooy ci moom mooy at yu gàtt waaye mbooleem lu jërë liggéey ci toolub sëñ Tuubaa bi liggéey na ko waaye moom mii nag bi mu toogee jotaay bi alhamdulilahi rabbil alamin dañuy ñaan sunu borom yàlla yàggal ko fi lool te wér waaye xam ngeen ni maamam ju baax ja sëriñ Fallu mi ñu ko duppe ku xam sëñ Moodu Moustapha xalifab sëñ Bamba xam ko diggante boobu muy diggante boo xam ne danu ko téye woon ngir sëñ Touba ma leen boole woon waaye ngir sëñ Daaru Asan sëriñ Fallu mi maamam mus nay bés Cheikh Mamadul Moustapha ba mu yàgg sëñ Moodu Moustapha ne ko sëñ Fallu mu ne ko Mbàkke mu ne ko ndax xam nga li ma wuuteeg doomi sëriñ Touba yi mu ne ko boo nu baaxee nu jël mu ne ko ñoom de képp ku ci soxla dara ci sëriñ bi da ngay dem ba fa mu nekk yëglu mu laaj la loo bëgg nga wax ko ñu jox la ko nga dem waaye man de Moodu Moustapha bu ma soxlaa sëriñ bi damay waaxu ba ca moom nu ubbil ma dugg nu toog defub jotaay waxtaane ko Fallu mu ne ko Mbàkke mu ne ko santal yàlla loxo bii de lépp ëllëg yombal xiyaam ci lay mujj te yaa fi jiitu kon yaakaar naa ne jëmm jooju nag sëtam baax bii toogeeb jotaayam nga xam ni digganteem ak sunu jëwriñ ji toog di sëriñ Moustapha Ndiaye moom sëriñ Cheikh Ndiaye Abdou Rassakh samedi ak dimanche la bis dox ci ndax firnde ji mooy boo demee kër sëñ Moustapha mii toog ab taawam jëmm ji la ko tudde te jigéen la waaye cofeel moo waral mu yëkkati tur wa jox ko kon diggante boobu noom téye nañ ko ngir sëñ Daaru Asan seen maam kon noo ngi ñaan sama borom sàmbal nu ko bala noo sori nag dañuy yëkkati kàddu gi jox ko Baye Jibi mi nga xam ne mooy wax ci turu magi taalibe yépp nu déglu ko mu sànni ciy kàddu nu doog a wéele maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim xayril maxlubi alayhim wala daalliin amin barke Sëriñ Mbàkke Soxna Lo barkeb Sëriñ Mbàkke Soxna Lo barkeb Sëriñ Mbàkke Soxna Lo yéen bokki taalibe yi yéen waa rajo bi ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Fallu mii nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Abdou Wudóot sëñ Abdou Wudóot sëñ Fallu Njaay di waay juróom sëñ Fallu Njaay sëñ Daaru Asan di waay juróom sëñ Moor Asan moom mii may wax nag kenn koo xam ne kii am nga dara ci sëñ Touba te ëppale lu ci amut kenn ku am dara ci sëñ Touba sëñ Moor Asan moo la ci ëppale kenn ku jógee yow mal xaam dikk ne sëñ Touba desal naa mbooy àjjana amut sëñ Moor Asan moom yi may wax nag def na kook sëñ Touba jóge na barsàq dikk fekk sëñ Touba njaareem ji ne ko man day yow mal xaam yonent bi ramu nga ramu gaa yu baax yëpp ramu bu ma ramoo danaa desal mbooyu ko àjjana
loolu sëñ Fallu Njaay mi ñu duppee sëñ Fallu mii moo jógee Touba ngaay mu fekk ko njëriñ mu wax ko kon yéen waa rajo bi sëriñ bi ma ngi leen di sant di leen ñaanal di sant bokki taalibe yi di leen ñaanal ak wér akuk wér la sëriñ Fallu li nga xam ne nag xam naa ko ci sa baay na ma yàlla baal wax ko waruma waaye danaa ko wax nag sa baay day ku sëñ daaru ku bokk ci sëñ daaru ku ko gën la tool ne deexee tuwe amul ci ko li bokk ci sëñ daaru ñëpp nag laa wax bàyyiwuma kenn ñëpp laa wax rek lu bokk ci sëñ daaru rek kenn ku ci gën Abdou Wudoon Njaay amul te man day def na ma ak moom lépp ñaar fukki at am na fu ma fekkoon am na fu ma ko fekkoon tollu woon na jamono yoo xam ne it lu muy nes lu ne dana ma ca boole ba ci pël bu mu bokkaloon daara ñu bokkoo téye kaso keroog ba pël ba ñëwee ca takkusaan yaari ganaar la ko rendil jox ko peñu suukar boole maa ngi moom ñetti saakuy gerte maa ko sofi bu ndóoki andi ko fii ci teko bi peese ko mu des ñeent fukki kilo pël bi bëgg ma koo jox ma ne ko du ma ko fab fekk sëñ bi ne ma bu desee na nga ko jox bu desut na nga ñëw wax ma ko ba ma pël bi bëggee tontu dama ne ko yaa takkul woon sareet bi wala ku ko takkul woon mu ne ma sëñ Abdu ma ne ko la ma séq ak sëñ Abdu nag doo ko xam teggil sa gerte sotti sa saaku jox ma mbaa ma bàyyi la ak saaku bi dem loolu moom mën naa koo seere sëñ Abdou ko def ma fekki ko loolu yi nag xol bu ko attan bariwut xol bu attan loolu bariwut ah maa ngi leen di jéggalu nag di leen balu ak ndax ah xaw ma lu may wax xaw ma ko waaye sëñ Fallu noo ngi ñaan ci darajey sëñ Mour Assane noo ngi ñaan ci darajey sëñ Fallu mi nga duccee noo ngi ñaan ci darajey sëñ Abdou Dóot mii sa waajur yal na nga fi yàgg lool yaag say rak yal na nga fi yàgg lool yaag say rak ak say taalube ak say xarit ak say am di jàmm jërëjëf. jërëjëf léegi nag bala noo sori dañuy jëlaat kàddu gi jox ko soxna Bintu Njaay mi nga xamante ne bii mook sëriñ bii toog noo bokk ay waajur muy sëtub sëñ Daaru Asan nu maasu déglu ko mu wax ci turu soxna yëpp. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen siyaare di sant yàlla bu baax di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant sëñ Daaru Asan mi sun bunt sëriñ Touba di ñaanal sëñ Mbàkke Fassila Njaay mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem mbokk mi ak taalibe yi ak mboolem mbokk mi ñu bokk sëñ Daaru Asan ak taalibe yëpp maa ngi sant bu baax sëriñ Fallou Njaay mi itam ndax moom mooy sunu lépp maa ko mag waaye moo ñu yoral sunu lépp ñun waa Kër Sëñ Abdou woon ñi fonk nañu téye na ma bu baax téye na ay rakkam itam maa ngi koy ñaanal baax yàlla yàggal ko fi ci barke sëriñ bi li mu yéene ci liggéey ci yoonu sëriñ Touba yàlla na ko yàlla yéggale ak i bokkam ci barke sëriñ Touba man nag ma néew maa wax ci bu baax waaye sant naa laa sama xol seet na guy waxaal naa ñu sama rakk yi fi toog yëpp waxaale naa leen ñoo bokk benn kàddu ñoom ñëpp sant nañu bu baax ñu ngi ñaan yàlla na yàlla yàggal taxawaaye ci barke Serigne Touba Mbacke maa ngi ñaan Serigne Tafa Ndiaye wetu wax dëgg yàlla ku baax la te bëgg na nu itam maa ngi sant bu baax jërëjëf. jërëjëf sëñ Baara kon nag dañuy yëkkatiwaat kàddu gi ginnaaw kàddu yu am solo yooyu nga xam ne soxna si yëkkati na ko nu yëkkatiwaat kàddu gi nag jox ko soxna maam Jaara Guèye soxna maam Jaara Jeng déglu ko moom it mu jotal ay kàddoom nu doog a wéyale. leen mbokk julli mbokk taalibe yi kenn ku nekk ñoo ngi leen nuyu ci turam ak santam di leen jaajëf ci bisu sëñ Daaru Asan bi bis bi nag bisu bégte la di sant suñu borom bi ñu ko fekkale waate ren di ñaan yàlla ñu fekkewaat ko déwén tatal ko ñoo ngi sant ñëpp ndax teewaay bi rafet na di sant suñu sëriñ bee sëñ Fallou mi nga xam ne moom nday ji seex la njaaxaanaay lay tëddee ku bëgg ay njabootam fonk ay taalibeem yërëm ay rakkam nga xam ne moom ñëpp la yemale amul pël ba amul naar ba amul tukulóor ba baax ci nit ñi baax ci ñëpp
xarit yeeg àndandoo yi yëpp ñu koy ñaanal nag yàlla na ko yàlla ak sëñ Daaru may gudd fan ko wér ba li mu yéene si njabootam gi yàlla may ko yi ñaan ci yàlla ak sëñ Daaru Asan yàlla bu ko kenn séddaleel ginnaawam dara ndax ku baax la ku tabale ku am yërmande la te loolu dem naa seede sëñ Fall amul benn taalibeem boo xam ne ëmpule na la su amee xew fajar lay dem du dëneeru la kenn di ko sant nag ci bis bii nga xam ne si ne mooy si bisub sëñ Daaru ñuy ñaan ci kàttanu sëñ Daaru ak maamam ji sell ja yàlla na ko suñu borom may kàttan may ko wér gi yaram may ko gudd fan ba mu dund ba doyal ci barke sëñ Fall dañoo mu newut a wax nag waaye nag ñoo ngi sant di ko gërëm te gis nañ lim ñu taxawoot kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla fekkele waatal ñu ko déwén tan rafet fekkeen ci barke sëñ Fall. jërëjëf soxna maam Jaara léegi nag xam naa bala noo guddal dañuy yëkkati kàddu gi nag jox ko Serigne Ousmane conférencier mu sànni ci kàddu nu doog a déglu kàddu yu Serigne bi. sallallahu alayhi wa sallam bokki taalibe yi fi teew yëpp bokki jullit yi bokki Darou Ndiaye noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaara bis bi mu màgg bii nu nekk ñu jagleel ko jàmbaar joo xam ne ñëpp xam nañ ko ci yoonu sëñ Tuubaa bi mu nekk jàmbaar joo xam ne yendu ci bisam wax dëgg yàlla ku ko def ku ne war nga sant yàlla bu baax ndax loolu li ñu ci wax noonu lu ñu xam la bu baax a baax a baax moom sëriñ Daaru dañ kon koo xam ci sëriñ Assane Ndiaye Cheikh Assane moomu li ci gën a doy tegtal rek ci topp gi ak wóolu gi Seexul Xadiim moo wax ne léegi jëfam jëpp ak turam yi bokk lu ñuy firi kon ginnaaw nee na sax yow ka fi'lihi ka ismihi jëfam ji ak turam yi bokk lu ñuy firi te Assane ku ne xam ne loolu lay firi te Sëriñ Tuubaa nee na li ma gën a sant yàlla mooy yàlla mi rafetal saa mbir alhamdulillahi la si ihsaana man lay seen saalu muhsina kon ginnaaw nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na sant yàlla li ma gën a sant yàlla mooy ni mu rafetal saa mbir te rafetal na saa mbir du ñaaw mukk ba yàlla may ko jëmm joo xam ji ne mu tudd Assane turam bi ak jëf ji bokk la ñuy firi te ci gone yi duñ ko xam waaye gannaaw maanaam moom mooy kilifa gi njëkk a rob ci armeel Tuubaa yi ci kilifa boobu sëñ Tuubaa mi ngi njaareem biñ ko waxee sëñ bi dafa ne léegi Assane de turam woowu li ñuy firi moom la jëfam ji firi loolu kenn yonent ko loolu ñëpp ko xam moom mboolem ñi jàng téere yi xam nañ ne moom sëñ Tuubaa moo wax ne léegi turam wi ak jëf ji ñu bokk la ñuy firi kon gis nañ kon jàmbaara ngoog joo xam ne xam nañ ne ñi bokkoon Seexul Xadiim kenn mënu ko ci ndax ku sëñ Tuubaa seere ne sa jëf jëpp rafet na loolu mënu si ko weesu te jàmbaar la woon joo xam ne ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa tegaat na ci nit ne la koy góor di juddoo ci yàlla day du lu ñuy jaamu yàlla lu neex yàlla ci ab jaam la déggal wax ju baax a baax mu ne la ko góor di juddoo ci yàlla du lu ñuy jaamu yàlla guddi maanaam jaamu yàlla ko soob ci jaam bi def ko ci moom ñu mën ne Seex Assane diw na ëppale na ko nangam waaye du ko waaye ëppale rek yàlla la neex waaye du lu ñuy jaamu yàlla guddi kon mel na ne bon jaamu yàlla yi moo ci mënoon yëpp ndax sëñ bi moo ko seeral loolu kon gannaaw nga xam ne sëñ bi ko seeral loolu bon wóor na kon ne nun ñi nga xam ay taalibe lañu te ne ci yoon wi war nañuy roy kooku bu baax di ko topp gëm ko te xam ne maanaam samp Sëriñ Tuubaa la te du samp boo xam ne si ne moom daa bokk ci kenn yu mag yi dégg nga ndax ñëpp doole ci ñi ñettali ci téere yi dañuy wax ne léegi mooy ñetteel bi taalibe bi Sëriñ Tuubaa ñeneen ñi wax ne mooy ñaareel bi ñeneen ñi wax ne mooy ñeenteel bi foofu nag diggante boobu bon baax na gannaaw ci lu mu sori matul cinquième kon baax na Sëriñ Tuubaa ñett ñi ko njëkk a topp ci la bokk mbaa ñeent ñi ko njëkk a topp téere yi wax nañ ci ne ñenn ñi ne juróomeel bi la kon wax nañ ne bon kon xam nañ ne Cheikh Darou bon kéemtaanu suñu borom la goo xam ne Sëriñ Tuubaa andi woon na ko ci biiram dëkk ak moom liggéeyal na ko liggéey boo xam ne si ñam fa bokkal di liggéey ñëpp it xam nañ ne kenn mënu ko ci kon Sëriñ Fallu noo ngi lay siyaare bu baax ci bis bi tey ñaan yàlla guddal sa fan lool ndax sa waajur baax ba xamuñu ko naa xam sax waaye waxtaan nañ ci ay mag yu ko xam bu baax a baax bi doot ku ne xam na ne jàmbaar la woon ci kër gi mooy bu baax a baax ñu bokkoon sëñ Daaru ñëpp kenn mënu ko ci loolu nag doy na sëkk ci ak baax dégg nga doy na sëkk ci ak baax nit koo xam ne xam nga ne ña nga bokkal kii
lu mat ay nanga minute lañu dañu mën a seer ne kenn gën la cee baax loolu bon alhamdulilah rabbil aalamiina noo ngi ñaan yàlla ba yàggal la fi loo bu baax a baax a baax yàggal sa taxawaay barkeel sa lépp te def boole na ci ñun ñëpp waxtu bu nu geesoo gis la ndax sunu xel daan na ci yow lool ndax mel na ne bi ñu xamante léegi léewu mat daanaka fukki at booba mel na ne taxul ngay mag waaye booba léegi si doxin wi soppi ko wut xam nga maanaam nit ku dem ba yàgg aw doxinam soppi ko daa yomb a xam waaye koo xam ne kii na nga ko xamee woon ci bi muy xale ba ni mu màggate léegi mënu am soppi ko wut daa jafe ci adduna bi ñi yàlla dimbali nag maa soppi ku ñu yow mii ci nga bokk kon loolu waxuñu ko ngir bakkan waxuñu ko ngir taalibe yi nii toog rek dañ ko wax rek ngir luñ gis ak lu yàgg ak yow kon wax di yàlla noo ngi di sant bu baax te di la ñaanal yàlla defal la tawfeex te defal na la ko sax xanaa mu yokk ko bu baax a baax rek ba nga dund ba màggat lool ci kër gi yaay Rasulullah sallam barkeb sëñ Daaru Asan Njaay barke sëñ Touba jërë ngeen jëf. sëriñ bi sa kàddu yi am na solo lool noo ngi ñaan suñu borom fayal ñu la xanaa di fàttali mbokku téléspectateurs yi ne leen noo ngi wéy di leen toppal màggalug sëriñ Daaru Asan Njaay waaye fàttali leen rek ne sëtam baax bii la nu toogal muy sëriñ Fallu sëriñ Fallu nu di ko ñaanal suñu borom yàlla yàggal ko fi lool te jox ko nag barkeb turandoom ndax sëriñ Fallu moom sëriñ Tuubaa kat jikko ya mu làmboon ba tax ku toll ni sëriñ Daaru Asan yëkkati doom tudde ko kon kookee kun ko tudde war ngaa jël ci moom juróom-ñaari jukko damay faral di wax ni Alaaji Fallu Mbakke moo taxoon sëriñ Musaa Ka wax ni Ahmadu Mbakkeem soxna Mbay ak maaram mi ñëpp mooy yaayi bàyyi ndeyam nii la dàmbe ci xarnu bi ñu ne ko koy bëgg a wax mu ne Cheikh Mamadul Fadal ku mel ne moom amut kon nag bu fekkee ne nag danoo toog ak ki nga xam ni aw turam lay wuyoo te mat sëkk li mu doon waxoon naa la fii daaw ni la sëñ Fallu nga ne ma Mbàkke ma ne la kaña mii di def fu mu génn ñu dàq ko kenn gën liwu ko judd ndax ba mu juddoo daa fekk baayam di kaña ndeyam di kaña mu judd di kaña kon wàcc na waaye li tax nag fu mu génn ñu wutu yat jukkoo ma baaxul kon yow noo ngi ñaan saa borom yàggal la fi sa jukko ji nga làmboo ba mboolem ku la gis naw la ci noo ngi ñaan saa borom saxal la fi ndax sag yàgg fi day njariñu mboolem ku bokk ku wéeru ci sëñ Daaru Asan ndax nag sëñ Daaru Asan lu mu bëggoon ci sëñ Tuubaa am na ko ca waaye yéen it yéen sëtam yii li ngeen bëggoon ci sëñ Daaru Asan nag am ngeen ko ndax nag bokk ci ëttub sëñ Daaru Asan rek doy na sëkk ndam ndax mboolem lu mat a liggéeyal sëñ Tuubaa sëñ Daaru Asan liggéeyal na ko te sëñ Tuubaa def na ci seede de sëñ Daaru Asan maak moom danoo mel ne ñaari yuy wër guy ñaari nit yuy wër guy boo fekkee wut tàmbali ba doo xam ku jiitu kon jàmbaar jooju ku bokk ci moom ba pare mel nii nga mel noo ngi ñaan suñu borom yàggal la fi lool te wér léegi nag dañuy yëkkati kàddu gi ci tuuru sëriñ bi jox ko sëriñ Mamor Ndiaye mii nga xam ne moom it miin nañ ko lool ci Bichri émission yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy def ci sëriñ Daaru Asan mooy jottalil sëriñ bi ay kàddoom nun mépp nag nañu maa si déglu alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala muhammadin al amin sayidina wa maulana muhammadin al makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwan wa tamkin mbokk yi ñuy diglu wala ñuy bàyyi xel di seetaan ci mafatihul Bichri wala Bichri TV ñoo ngi leen di nuyu ci kaddu ci tuuru Serigne Fallou Abdoul Wadoud di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu leen di ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bu tedd bii ñu ne di bisub Serigne Darou Assane Ndiaye Serigne Darou Assane mu tedd moomu waaye di leen nuyoo nag ci ëttu bu tedd ëttu bu sell ëttub kenn ci ak njabootam muy ëttub Serigne Fallou Ndiaye ba tey di ëttub Serigne Abdoul Wadoud moom mii nag di Serigne Fallou mu toogee jotaay boobu ànd koog mboolem ay rakkam yu góor ak yu jigéen mu mel ne bis bii ni ñu ko waxe bisu fàttaliku la jàmbari lislaam wala ay jàmbari lislaam sax ndax ku nga xam ne bis bii dañ cee boolem Serigne Darou Assane ak mboolem ak njabootam te njabootam googu way juróom bokk ca di Serigne Abdoul Wadoud ak maamam ju tedd ja di Serigne Fallou Ndiaye Assane mi njëkk toogee ci xilaaf ak Serigne Darou Assane waaye mu mel ne bu ñu
fàttali tuuti rek ci dunduk Serigne Darou Hassane ni ko Serigne bi junjee léegi dañuy wax ne taalibab Cheikhul Khadim la boo xam ne laq na ay ngërëm yu mat sëkk yu bëree bëri ay ngërëm yoo xam ne Serigne Touba moo ko seedeel boppam seede ci moom lu rëy defal ko lu rëy ndax yam ko defal bokk na ca lim ko may tey jii ku ne gis na ko da waxoon nañu da koo waxoon naa la defal mbooloo moo xam ne adduna bépp ci teg bët te ku ne xam ne de gis na tey jii kat te loolu Cheikh Mouhamadul Bachir moom Xaadimu Rasul waxoon na ko kasiiral atbaa'il muridin bari na lool ay taalibey murid te jàpp naa ne ku ñëw ci bis bi tey jii loolu firndeel na ko ndax waxi nit yàlla yi moom du neen waaye moom Serigne Darou Hassane nag moom rek la ñu xam ku mës a taxaw ci kanamu Cheikhul Khadim jiite ko julleek farata loolu jagle la muy jagle gu rëy rëy goo xam yàlla da koo jagleel waaye Serigne Touba itam doyloo ko ba attanoon jël ab taawam jox ko mu denc ko muy soxna Fatja Mbakke kon loolu di ay kiimaan yu rëy yoo xam ne seen digganteeg seen borom subhanahu wa taala rek la waaye Serigne Darou Hassane noonu meloon ci jikko yu rafet jikko yu sell màgg lool te niñ ko Serigne bi junjee léegi jikko mooy li am solo te Serigne bi léegi wax ko Serigne Touba waxoon ko Serigne Omar Diop ab leetar bind ko wax ne ci Serigne Omar Diop ba mu ko xelam ko dane ko balligh salaami ila jaarika alladi fi'luhu ka ismihi sama nuyoo na nga ko jotal sa dëkkandoo joojee nga xam ne jëfam ji daa mel ne aw turam muy Daarul Hassane Hassane Ndiaye mooy Hassane mooy lu rafet kon Serigne Darou Hassane lépp ay turam dafa rafet Serigne Omar Diop moom nag moom itam bind na ab leetar di seede borom ëtt bii di Serigne Fallou Ndiaye di wax ci moom yu rëy rëy suñu demee ci leetar bokk la mu ko wax rek mooy yàlla boo dañ ci comme li mu ko fekk woon muy njuggeeg ragal yàlla gi loolu day mel ne kon cosaan la woon ndax ku ne xam ne Serigne Darou Hassane Serigne Touba da koo waxoon ne ko fala tasal fi tuqa wa rushdi mujtahidan Serigne Omar Diop moom mi nga xam ne àndoon nag Serigne Darou Hassane waaye xam njabootu Serigne Darou Hassane ginnaaw ba fi Serigne Darou Hassane jógee def na seere soosu ci taawam boobu wala ci xalifaam boobu di Serigne Fallou Ndiaye Serigne Fallou Ndiaye moomu nag nga xam ne ginnaaw ba fi Serigne Darou Hassane jógee 1924 moo toogee ab jotaay di xalifaam bu njëkk donte magam mi ngi fa woon Serigne Abdou Fatim Mballo ak la ca xew la ko Serigne Touba waxoon ba tax donduwul way juróom wa ndax ci histoire rek niñ ko nettalee Serigne Touba da koo wax na ko moom Serigne Abdou Fatim Mballo doo doon sa baay mën ngay donn bokk na ci sabab bi nga xam ne wuutu ko ak bi Serigne Darou nekkee Touba Ndiaye wala bi muy sanc Touba Ndiaye dëkk ba mu ne ko Daaru Xadim dafa waxoon Serigne Abdou Fatim Mballo ne ko bokkoo ci sanc bi fii laa la bàyyi kon yooyu wax nañ ne sabab yi yoo xam ne tax na wuutuwul loolu waaye ba fi Serigne Darou Hassane jógee Serigne Fallou Ndiaye mii nag wax nañ ne Serigne Touba ci bopp moo ko sampal boppam jox ko ndigal mu ànd ak njaboot ak Serigne Darou Hassane gépp kon loolu jagle la goo xam ne moom am na ko ci Seexul Xadim waaye niñ ko junjee léegi Serigne bi junj na ko keroog ba Serigne Darou Hassane wàcceeb liggéey ba ñëwaat ci Seexul Xadim di ko wax ay mbooy yi mu am ci àjjana ba mu koy wax Serigne Touba ba mu koy wax ñoom ko doon wax Serigne Fallou Ndiaye moom la ko doon wax ndax moo ànd na njaboot gi dem siyaare ji ko njaareem mu yëkkati tànk boo xam ne wan leen tànk ba ne leen xam ngeen tànk bi ku mu doon wax nañ ne Serigne Massamba Oumy la àndaloon Serigne Massamba Oumy ne ko day sama waaje bu doon dund ma ne moom la Serigne Touba ne ko xëkasa sikkul lool moom la moom Serigne Darou Hassane mu ne ko ndax xam ngeen lu ko fi indi woon nee na bañ ko waxee xaw nañoo tiit lool mu ne dafa ñëw day di jàmmat ne am na ay mbooy yu bare bari ci àjjana te amul mbooloo ba ko mën a feesal waaye Serigne Touba ne man kat defal naa ko lu ci loo xam ne nee naa ko ku la sopp saw yoon dana ca tàbbi xam ne ku jaar ci yoon wa rek dana ca tàbbi tegtee na sax ñëw na fii di sàkku ci man bëgg ngeen bindal ko ab kaamil yéen njaboot gi ngir ma jox ko mu de ci jànge nga xam ne ko wax Serigne Fallou Ndiaye ñu topp toog ba bindi kaamil ba joxal ko Serigne Touba jox ko Serigne Darou Hassane te fekk boobu Serigne Darou Hassane ma ngi ca bar sàq loolu kiimaan la mbirum baatin la di lu rëy a rëy la koy loolu suñ ko waxee neex naa dégg ndax maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw na ci Seexul Xadim ginnaaw ba Serigne Darou Hassane wàcceeb liggéey mu ne ko sama mbokk ma day xool naa ko ci biir àjjana juróom-ñaari àjjana yëpp ba sonn wala juróom-ñetti àjjana yëpp bunti xool naa ko ba sonn mi waaye bu nu koo gis Serigne Touba ne ko fa nga koy seet nekku fa ma nga ca ron xaras la nekk di jaamu boroma liggéeyam ba lay àggale kon kooku noonu la meloon moom Serigne Darou Hassane waaye Serigne Fallou Ndiaye mi nga xam ne nag moo ko njëkk a wut yoon woowu rek la jaar ndax moom kët ni ma ko waxee sànq ci nekku Serigne Touba la toogee jataayub Serigne Darou Hassane waaye di ko liggéeyal ba am ngërëmam ba fi Cheikh Moustapha nekkee toogee jataay Cheikh Khadim itam mu jaayante waat ak moom te Serigne bi junj na ko seen diggante ñoom ñaar moom day diggante bu rafet diggante bu yaatu waaye dana ca tënk rek liggéeyal na ko bépp liggéey boo xam ne Cheikh Moustapha santaane ko ci jumaa ji ci raay bi lu mën a doon Serigne Fallou Ndiaye dana yëkkati mbooloo ne ko jox Cheikh Moustapha ne ko ñu laa la jox ci liggéey bi waaye yëkkati alalam di leen ci jox loolu dana ci dugg tuuti ci jumaa ji
wax nañ ne sëñ Abdul Wadud mii nga xam ne mooy ëtt borom mooy kilifa kër gii wala moom kër gii wax nañ bi ñuy liggéey jumaa ji sax noonu ko yàlla bindee woon ci jëmm ju tuuti wax nañ ne bu ñu daan liggéey tubaab yi nga xam ne ñooy yor liggéey bi dañuy yéemu ci yàlla ñoom dañ daan xam ne lii kat du mbiru saahir mbiru baatin la ndax jëmmam ji jàpp nañ jëmm ji attanul liggéey bi waaye kon la lépp day mbirum baatin waaye sëñ Fallou Ndiaye moomu nag liggéey yooyu la ko firndeel mooy la Cheikh Moussa Ka waxoon ne Cheikh Fallou Ndiaye doomi Serigne Hassan Ndiaye lu ma sa am jox ko Moustapha du ko jaay loolu firndeel na ko te mën na sëkk ndax sëñ Moussa ku ne xam ne laa bind ci Xaadim Rasul waaye kon bind na ci Serigne Fallou Ndiaye mii di seede ngërëmam muy lu am solo Cheikh Fallou Ndiaye doomi Serigne Hassan Ndiaye lu mu mas a am jox ko Moustapha du ko jaay kon loolee tegtale moom Serigne Fallou Ndiaye bëggutoon dara la way juróom waxoon ne islasa sinatu hindi bi xawaa jaati taal ëddadu su ma yitte loolu rek la ndax su ko neexoon jamono jooju moo doon xeleb sëñ dara su lu mu am mën na ko def ci boppam waaye téyewu ko day jël lépp jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha may xaritam liggéey yooyu yëpp nag soo ko xoolee ci ak dundam sëñ Fallou Ndiaye da ngay yéemu ndax koo xam ne bi ngay wutu sa wayjur fanweer at rek nga amoon fanweeri at nga xam ne kon boobu mi ngi doog a dugg ci waxambaane kon ndaw la woon ci saahir loolu lu yéeme la ak booba yoon fi mu nekkoon nga xam ne réew mi jafe na lool amagul indépendance nga ay liggéey yu metti ñu la koy teg nga di ko sasoo di ko matal loolu jafe woon na lool bokk na ca liggéey yooyu bi ñuy bind bi Cheikh Moussa digée leen wax ne liggéey ko Seexul Xadim digal yëpp da ko fas yéene def muy jumaa ji wax ne nañ bind ci gerte ku am lu mën a bind ci gerte na ko joxe biñ ñëwee ak sëñ Fallou Ndiaye ñu dend ak sëñ Fallou Ndiaye sëñ Fallou Ndiaye bind ñaar téeméeri bërigo gerte ñu dend nag ma bind lu ëpp junni bërigo ñii bind lu ko jege ba sëñ Fallou Ndiaye bind ñaar téeméeri bërigo dañ ko doon yedd ne moom day ànd lan moo tax bindul lu bari ñii di bind junni moom mu bind ñaar téeméer waaye foo xamee kiimaanu suñu borom ak moom lim lan moo taxoon bind ñaar téeméer mooy sàmm kàddoom ba li mu wax dana ko def waxale bi ñu koy dajale fekk na moom lam waxoon moom dajale nañ ko ba mu yemb teg ko ci buntu kër di xaar waaye ña nga xam ne ñoo bind junni wala ko ëpp asakay Sëñ Fallou Ndiaye sax amuñu ko kon nga xam ne jëf rek moo takk loolu kon firndeel na moom liggéey rek firndeel na Sëñ Moussa ko doon wax Sëñ Fallou Ndiaye moomu nag nekkoon ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha waaye bi mu fi jógee itam mu mel ne bu ñu xoolee Cheikh Mouhamadoul Moustapha tey rek maa ngi koy wax ci exposé bi nga xam ne Cheikh Moustapha dafa mel ne dafa ñàkk lu rëy ñàkk ab keno ndax dafa waxoon ne biñ ko dencee borom biñ ko dencee bàggal da ne fu ma Fallou Ndiaye féete woon de man Moustapha xawatuma ku ma fay féeteeti kon féete woon na ko fenn ba teg cee ne bis bii sëñ Fallou Ndiaye wàcceeb liggéey ñaari bis rek moo gën a métti ci man bis ba soxna Aminata Lo sama wajur wàcceeb liggéey ak sama rakk ju baax sëñ Mouhamadou Amine Bara wàcceeb liggéey ne bisub sëñ Fallou Ndiaye bii kat moo ko tollandi ci mettit keroog biñ ko dencee dafa digle nañ jàng xasiida gi ñu tudde jasbul xulub googu wax ne ba nga ko jàngee ba àgg ci bayit wii sëñ Tuubaa doon na qad qaama xayrul bushari wasta xiyaari sumari biñ ci accès si Moussa dane si Moussa daa wax ne bu leen weesu bayit woowu xam boobu bu leen ko weesu loolu boo ko firee ci dégg-dégg qad qaama xayrul bushari mooy taxaw na kan moo taxaw ki nga xam ne moo gën ci mbindeefi yàlla yi muy Muhammad sallallahu alayhi wasallam fa la taxaw wasta xiyaari sumari ci digg tànnee fi mbooloo mi kon man ni ma koy firee day mel ne kon bi ñu koy denc Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo taxaw ci biir fi ñu ko doon denc moo fa taxawoon te loolu la béyu di firnde ndax Sëñ Moussa moo wax nañ ko jàng bañ ko jàngee ba àgg ca mu ne ngeen yem foofu kon loolay tegtale kon Sëñ Fallou Ndiaye moomu nga xam ne li mu dund néewu na bëriwut ndax fukki xilaafa gi itam tey ji mën nañoo wax ne Daaru Ndiaye fu mu àgg ci pas-pasam la ndax moo ko suuxat ndax ginnaaw bi fi Sëriñ Daaru Asan jógee te damay wax ne xilaafa ak Sëñ Fallou Ndiaye su ma ko doon misaal dama ko misaal ci xilaafa ak Sëñ Moustapha ci yoon ci tarixatu muridiyya ndax ku ne xam ne Sëriñ Touba dafa fondement yoon wi rek mais jone fi mu àgg tey dëgg Cheikh Moustapha moo ko fa àggale waaye sëñ Daaru Asan itam ak noonu rek la ak njabootam moom dafa ñëw wan njaboot gi yoon wi waaye fi yoon wi àgg fépp nag Sëñ Fallou Ndiaye moo ko fa àggale ndax te li mu dund néew na ndax bi muy wutu way juróom fanweer at la am wutu way juróom fukki at ak ñett kon nga xam ne ñeent fukki at ak ñett la dund ci kaw suuf ñeent fukki at ak ñett gàtt na lool ci sahir waaye liggéey na fi loo xam ne bon téeméer at sax mënu ko bi mu fi jógee nag ci ginnaaw ba matale ab liggéeyam laq ay ngërëm Cheikh Moustapha ndax yooyu yëpp ay ngërëm la ndax Cheikh Moustapha moo ko seedeel boppam gërëm na ko te itam yu bëree bëri keroog bi fi jógee njaboot gi sax jooy nañ ko njaboot suñu dara sat gépp am nañ suñ doon tuddee lu mel ne tiis wu leen dal ndax xam nañu kii ñu ñàkk taxoon na suñu Masamba ummi ku ne xam na ko suñu Masamba ummi moomu dooneen kenn ci suñ Daaru Asan keroog bi mu fi jógee dafa génnee jaasi ne ku ne Fallou Ndiaye faatu nag maray la ci sama jaasi ji loolu de day nuru la Seydina Omar ibnul Xattaab defoon ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba génnee àdduna boo ci jees ne ku ne Muhammad faatu na rek ma rey la koroog si Masamba mi loola def loolu dara wane ne kon ki ñu ñàkk keno la
boo xam ne téye woon na njaboot gi ñàkk nañ ko waaye ba fi jógee nag doomam ja sëñ Abdul Wadoud ñëw toogee ab jataayam nga xam ne mooy sët bi sëñ Darou Assane njëkk am ci sët bu góor te sëñ Darou Assane tuddal ko boppam bu feeñ jamono 1921 sëñ Darou Assane moo ko tuddal boppam waaye nag li gën a yéeme ci ak dundam ñaan nga sëñ Darou Assane daan ñaan boromam ci moom la sottee kon dañuy wax ne kon moom day dugg rek ci bayit wa sëñ Tuubaa doon wax ne zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahjan nabiyil Mustafa tajtahidu ndax moom kat sëñ Darou Assane dafa daan wax digg naa nee nañ daan ñaan boromam suñu borom may ko ay xaddu juróom-ñaari xaddu daan na ko ñaan yàlla juróom-ñaari abdu laa ñaan waaye ak njabootam juróom-benn rek la ci am te mën nañ koo lim muy sëñ Fadimal mi ab taawam sëñ Abdul Qadir sëñ Abdourahman sëñ Abdou Rassaq mi maami sëñ Moustapha mi waaye sëñ Abdul Karim ak sëñ Abdourahim juróom-benn ñooñu rek la woon bi mu amee sëñ Fall sëñ Abdou Wadoud nag tudd ko Abdul Wadoud ngir mottale ko yéeneem kon dañuy wax ne moo matal la maamam bëggoon kon loolu rëy la jagle la goo xam ne moom am na ko itam waaye itam sa jagle googu soo ko xoolaatee itam dangay amaat yéem ndax boo xoolee mbooleem njabootu sëñ Darou Assane gi menn moom ñi nga xam ne nekkoon ba jógee fi menn si Abdou donc lañ xam ku toll ak sëñ Darou Assane ku tolloon loo xam ne ñoo bokk luñ dund ci at 66 ans ñu ñaar ñëpp loolu lañ dund ci at ndax 21 la fi nekkoon ba 84 la fi jógee loolu boo ko totaalee mi ngi doon 66 ans sëñ Darou Assane loolu la dund ci àdduna sëñ Abdou loolu la dund ci àdduna kon loolu mbirum baatin la itam xam ne ñoo tolloo at te keroog bi fi jógee wax nañu suuf ci bopp asamaan jooy na ko suuf jooy na ko loolu mag ñëpp seede nañ ko taw na taw bu rëy loolu day tegtale kon ne nitu yàlla la woon ndax suñu borom bu ñu demee ci alquran bay wax naa fa maa bakkat alayhimu samaa wal ardu maa kaanu mursaliin mooy ñi àndoon ak Firawna dañoo bonoon mu ne ñoom ba fa jógee suuf jooy leen asamaan jooy leen kon day tegtale gaa yu baax yi bu ñu fa jógee moom suuf di leen a jooy asamaan di leen jooy moom nag si Abdou loolu yàlla jagleel na ko loolu kon jagle yu bëree bëri am na ko nga xam ne maamam sëñ Darou Assane moo ko tuddal boppam mottile ko la mu bëggoon waaye ñoom ñaar ñoo bokk lu ñu dund ci ay at mu doon sëtam bu njëkk itam kon yooyu jagle la yoo xam ne suñu borom moo ko jagleel moom sëñ Abdou Wadoud muy lu rëy rëy waaye jikko yooyu yëpp nag suñu ko xoolee ñun mën nañoo seere mi ngi ci sëñ Fallou mii muy jikko ju rafet jikko ju sell soxna Bintu léegi junj na ko wax dëgg fi yàlla muy loo xam ne yaakaar naa ñu bokkul ci kër gi sax seede nañ ko man ñu bari dañ koy wax ma koy dégg ñu bokkul ci kër gi sëñ Abdou Wadoud yi seede nañ loolu muy yaatu ki muy jikko ju rafet yi jikko ju sell ji muy maanu gi nga xam ne te waaye nag nañu xam ne nag kër gii nag këru taalibe dëgg la ba tey lu ñu wax ci Darou Ndiaye kenn mënu leen ci loolu moom yaakaar naa adduna bépp ku aju ci xësi Darou Assane mën na koo seedeel boppam lu ñu def ci Darou Ndiaye kenn du leen ci man loolu xam nañ ci lu bëree bëri ñu ñi nga xam ne dañ ci jaxasoo lu bëree bëri waaye itam bokk yu bëri xam nañ ko loolu lépp nag kon di ay ngërëm ñu mën a wax ne fa maamam nekkoon sëriñ Darou Assane sëñ Fallou Ndiaye ne fa sëñ Abdou Wadoud nekk fa moom bi fa la nekk wuuf na ay rakkam itam ndax boo xoolee ànd bi boo leen gisee rek da ngay xam ne lii kat la sëñ Darou Assane daal wax sama njaboot nañu booloo moom xuma faneen de dañuy wax que sëñ ñëpp booloo lañ waaye damay wax ne fii nag moo ci raw que sëñ Abdou Wadoud gii nag moo ci raw wala que sëñ Fallou Ndiaye moo ci raw loolu yaakaar naa yaa ma gën a xam sax sëñ Moustapha kon loolu ñu mën koo seede bu baax a baax kon bis bii nga xam ne ci lañ nekk bisu mbégte la bisu ñaan la te gëm nañu lu ci waay ñaan yàlla mu nangu kon dañ ci dagaan di ñaan yàlla yàggal ko fi lool may ko wér ba mboolem ay bébétam ak i naalam matal ko waaye yoon wi nga xam ne sëñ Abdou Wadoud xàlloon na ko yàlla na ko àggal yàlla na ko mottali ci barke Cheikh Khadim ànd ko nag mboolem ay rakkam yi mu bokkal sëñ Abdou Wadoud tàmbale ko ci sëñ Bay waaye ci góor mboolem góor ñëpp waaye ci biir ci jigéen ñi tàmbale ko ci soxna Bintu yàlla yàggale fi lool dëgëral leen seen ànd bi tam yàlla yàggal ko saxal ko ndax moom rek la seen maam bëggoon sëñ Darou Assane kon xam naa sëriñ bi ngir bañ a guddal dañuy taxaw di jéggalu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf yaakaar naa ne mbokk yi dégg ngeen kàddu yu am solo yooyu waaye bala noo gudd mbaa ñu ci commentaire dara sëñ Moustapha mii dafa am kàddu yoo xam ne ay kàddu yu témoignage la yoo xam ne da koo bëgg a témoigner ci digganteem ak sëñ Fallou mii toog balaa sëriñ bee ñaan kon nu maa si déglu ko góor ak jigéen mag ak ndaw nee mi ngi sant sëriñ Touba di sant seen maam sëñ Darou Assane nee mi ngi sant seen baay yi nga xam ni moo leen boole baayam sëñ Cheikh Ndiaye daf koo wax ni ko Touba nga dëkk waaye dëkkoo sama kër nee mu ne ko fu ma dëkk mu ne ko kër sëñ Fallou Ndiaye nga dëkk mu ne ko boo ñëwee ci dëkk bi
su ma la gisee ak su ma la gisul su ma yégee ni yaa ngi kër sëñ Fallu rek samam xel dal na nee na mu ciy seede ni ne lay seede nag léegi ba nu fa bàyyi ko ci waajuram ña ngay waaj a defar añ ya mu ne ko waaye maa ngay dem ca liggéey ba ca sëñ Fallu ne loolu lii nag li ko waral démb la du tey nee na maamam njooraloo ak maamam soxna Faat Njaay mii ci kër gi moo ko wàcce nee na loolee baayam sëñ Cheikh Njaay moo ko nettali nee day faral di wax rax sax ni sëñ Cheikh Njaay dana koy faral di wax ni su ma doon jigéen Faat Njaay lay tudd ne loolu yi nag du bokk nee na loolee moo bokk ci li yëggale yéeneem ci diggam ak sëñ Fallu nee na ba mu yegg ci tudde ko doomam muy jigéen nee na waaye bàyyee gudde nee dina yeggale yéene ji nee na bu soobee yàlla nga ñaanal ko bu ko yàlla mayee doom ju góor nee na wax na la ko ku mu neex ak ku mu naqari la ci yamale ne xanaa mu bañ am waaye dina la tuddewaat nee na li ci des nag day seedeel njaboot gii mi ngi koy teg seede googu ci loxob soxna Bintu mee ak soxna Daba Jóob mii nee na mi ngi ñaan ñoom ñii ñu yàgg fi lool ndax daa am loo xam ni ab naal la nee da koo wax sëñ Abdou Karim moom sëriñ Aziz Baara ne fii la jóge sëñ Fallu mi alkooto ma ànd ak soxna maam Ami Gueye moom soxna May ak sëñ Xalil Gueye ñu dem ba ci yoon wi bi ñu génnee Mesere maalu oto bi dal ci pare-brise bi mu toj ñu dëppaat bi ñu ñëwee sëñ Fallu li jëntiwaat beneen oto jox ko ñu dem nee na ña nga fa yegg tàkkusaani suuf Mbàkke Bari ba nu yeggee nee na koroog la njëkk a gis ci sëriñ Aziz sëñ Abdou Karim moom sëñ Abdou Aziz Baara lu ko yéem nee koroog bi mu ko joxee loxo musu koo gis xamu ko xamul ndeyam xamul baayam waaye bi mu ko joxee loxo dafa tuddu turam ne ko Moustapha mu ne ko Mbàkke ne koroog daa bég ba jóg taxaw nee na mu xam ne nag ki xam lii fàggu téef la ne mu ne nag occasion ngi nii nee na sëriñ bi recevoir Xalil Gueye recevoir maam Ami daal di koy recevoir nee na moom képp ci mu nekk nee mu ne ko luy sa soxla mu ne ko amuma benn yitte awma génnuk bëgg waaye bi ma yegsee ni nga def ak man tax na ma amuk bëgg nee mu ne ko luy sa yitte mu ne ko dama am mag ju baax bëgg mu yàgg fi lool ba jotaayee jotaayub sëñ Daaro San nee sëñ Abdou Karim ne ko demal nga wutim ndox nee mu génn jënd butéelu crène jox ko nee mu téye ko lu yàgg ne ko sëñ Baara nangul na la ko dana am nee na te loolu moom mii rafet na ci njort bu baax nee wax na ko sëñ Fallu de nee moom matut sëñ Fallu seede waaye nag dina seedeel njaboot gi ne leen ñoom ñaar ñoo bokk baay moom sëñ Abdul Wudootu ko jur man moom sëñ Cheikh Ndiaye ko jur sëñ Abdou Rasaax la ak sëñ Fallu Ndiaye waaye nee na moom loolu teg na ko fële ay mageel nee teg na ko fee ci digganteem ak moom nee daa bëgg njabootam gii seede ni moom mii mooy taawub sëñ Fallu mii
nee nañ ko xam bu baax nee loolu yi nag xol la ko waxe te dëgg la ci moom sëñ Fallu xam na ni moom mii du tricher du wax mukk lu dul dëgg ci moom ak koo mën a doon mën na laa jàpp mën na laa bàyyi ne sëñ Tuubaa dong lu munta bàyyi ci kaw suuf ak sëñ Fallu Njaay mi te ci kaw suuf li feek muy dund ne du fas yéenee def lenn lu dul moom ci ndigalam du fas yéenee wax dara lu dul moom mii da cee ànd lu mu def lu ne bu ko rëccee dina ko dab-dabal ci moom nee na mi ngi koy seedal njaboot gépp nee na soxna Bintu na nga dégg loolu te na nga ko téye bu baax sëñ Xaadim na ngeen dégg loolu bu baax a baax nee sëñ Fallu ni muy def ak ñun kenn ku ci ne bi nga wàccee ca daara ja sëñ Fallu woolu na la wax ci ak moom mii woola ne la wool sëñ Moustapha ngeen waxtaan ne léeg-léeg nag dina faral di def seen soxna yu baax yi mu leen di woowee naan yaa bintu ak bàjjen diw ne loolu dëgg la ci moom nee na jàppewu leen ni soxna ay soxna yi baayam la leen jàppe ndax sëñ Fallu mii nee na baayam la ko jàppe ne kàddu yi mu yëkkati nag daa xam ne bu toogee fii ba jóg ñuy waxtaan ci sëñ Fallu te waxut nee na gorewut ndax kat uude bu fekkee fu nu reyew nag ba fees ko sànni der ba muy gërëm boroom te dugalu ca kàddoom lay tax mu génne dépense am su ko defut gorewut ne loolu dong moo tax mu yëkkati ay kàddoom ne mi ngi sant bu baax di ñaan ci barkeb sëñ Daaru Asan mi ngi ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim mi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Moustapha al Karim mi nga xam ne te ne bii sëñ Fallu xam na ni moom dong nga nekk ci xolam moom mii yàlla na fi yàgg te wér sëñ Fallu Njaay yàlla na nga fi yàgg te wér ne da ngaa yore jukkoy Cheikh Moustapha sëñ Moussa Ka da ko wax ne ko ku la daw nga dab ku la fay nga fay te doonu fay mboolem jirim yeeg baayoo yi yaay seeni baay ne fekk na lu bari fii ne jotaay fii jotaay nañ ba tàyyi mu jëf ak nit loo xamante ni day rafet lool nee na yow sax nga jàng ca loo xam ni sab xol day sedd nga naa waa ji jëmm def lii ku mu doon nee na mu des rek di sëñ Fallu rek sant Njaay rek woyof lool baax lool bëgg lu baax lool bëgg ñu baax lool saa soo ko gisee noonu rek lay jaxasool nee na doomi bàjjenam bee nee na mat na ci seede nee na soxna Kinne it nee mat na ci seede nee kon bu ko defee boo gisee mbooloo mii jotaay bépp toog mu bokk ak ñoom benn baay daa def la sëñ Tuubaa waxoon sëñ Moodu Moustapha ne ko fexeel ba sa doomi baay yi bu ci kenn jàdd ci roq ne bu fi sama baay nekkoon nee na moom miit muy ku ñime dëgg bërki démb rek daa fekk Abdourasakh Dakar wax ko dëgg joo xam ni dugg na ci nopp Abdourasakh fi ñu toog di waxtaan moom ay minuit presque la ko Abdourasakh woo ne ko sëñ Fallu li nga ma wax dëgg rek la nee nag nit nag noonu ngay ànd ak moom nee na nooneet la ànd ak moom mii nag ku nekkul ci dëgg rek mu teg la ci dëgg yàlla na fi yàgg te wér nee mi ngi sant ñëpp jërëjëf Njaay yaakaar naa ne kàddu yooyu am na ci solo waaye mel na ne lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek Serigne Touba nangu na ko ndax bi nuy wàcce sunu kàddu ci la ñaari kilifa dugg si yoo xam ni biir nañu ni bokk nañ ci Serigne Touba kii toog ci kaw mooy Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Khadim moom Serigne Baara waaye bi muy dugg si
ci la jàmbaar ji dugg si di sëriñ Abdoulahi Bamba Mbay di sëtub Cheikh Mor Cuun mi sëriñ Touba waxoon mi sëriñ Touba jële woon xombal indi ko njaareem ñu ne cuuneen ga woon fa xombal ñëw na njaareem ñu ne cuuneen xombal te ku nekk xam na Cheikh Mor Cuun liggéey bu mu liggéeyal sëñ Touba ba làq ngërëmam kon bu sëñ Touba ñëwee toog Cheikhub sëriñ Touba ñëw toog nangoo nañ ci ne ci li nu yëg ci xolub murit ne mbooleem lu musa wax ci sëñ Touba ci jotaay bi diirub bi ñu ko door ak léegi sëriñ bi nangul na ko boppam kon sëriñ bi noo ngi lay dalal di la siyaare sëriñ Fallou noo ngi lay seedeel ne jëmm ji yëg si léegi di sëriñ Abdoulaye Bamba Mbay télévision bii ngeen di jàkkaar lool ca États-Unis New York la nekk ca dëkk bu ñuy wax Denver waaye fa nga xamante ne bii mooy Chicago moom mii moo leen fa nekkal mooy directeur ba te bokk na ci ñi jàpp ci liggéey bi ba tax télé bii egg si Sénégal ba nuy mën a jël liggéeyub sëriñ Touba bi di ko wane ci àdduna bépp kon moom itam noo ngi koy siyaar di la ko seedeel sëriñ bi ak cant fu ñun goo xam ne bàyyi ko na ci équipe bu télévision Mafatihul Bichri yëpp sëriñ bi yi toog nag sëñ bi di sëriñ Fallu saa soo xam ne saa borom dogal nañu fekk si sëñ Moustapha ci màggalug sëñ Daaru Asan gi waxoon naa ko fii daaw dañuy daal di defi Cheikh ca kaw la ñuy aj di yëkkati bernde dinu jox waxoon naa ko daaw ne ko bi nu ñëwee ba léegi leen ko yii rek nga saxoog ñun moom sëñ Fallu sëñ bi maa ngi la koy seede màggal gu nu ñëwee daal leen ko yii lay saxoog ñun xollil leen xaral leen ko xellil leen ko rendil leen ko berndeel leen ko moom daal dañuy leen ko ba bu nuy ñibbi duñ mën a dox kon noo ngi ñaan ngeen ñaanal ko suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ndax jàmbaar la joo xam ne maamam sëñ Daaru Asan li mu sumboon moom mi ngi ci kon noo ngi ñaan saa borom yàggal ko fi xam naa jotaay bi yàgg na sëriñ bi yaay sëriñ Touba nga ñaanal nu mën a yeeweeku ndax cérémonie baa ngi waaj a tàmbali la masila laha bilali wasabi man yanfi rahunaati فأجابه الشيخ الخديم عليهما أبدا رضوان الله الباقي القديم قائلا جزاك ربك في الدارين يا حسن خيرا بجاه الذي من نجله الحسن حتى تهوس الذي ترجو وتامله ممن له خبد الكتمان والهلن فاعلم بأني راض عنك متلب أن جاءك الفوز من مولاك والمكن فلا تزل في التقى ورشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن فلا تزل في التقى والرشد مجتهدا كي لا يلاقيك العصيان والفتن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين